Code bu Islam vidéo numéro 6. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ndaxam day yàlla ak mboolemi malaayikam dañuy julli ci yonent bi kon yéen waay gëm yi da leen bëri li ngeen di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. barke cheikh ahmadu bamba fépp qadim rasul abdul qadim boroom xam-xam fayallah. assalaamu aleykum. di nuyu waa àdduna bi yépp te bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu itam lenn. di sant allah subhanahu wa taala mi amul tàmbalin te amul itam yemukaay. di fasaale ci suñu sant yi ñu jagleel boroom juróom-ñaari asamaan mboole mi mbindeefam yi lu am bakkan ak lu amul bakkan lu ñu mën a gis ak lu ñu mënut a gis ci juróom-ñaari asamaan yépp. di sant yàlla suñu boroom ci lépp lu wees lépp lu teew lépp lu ñëwagul di sant ba faw di sant ba bés pénc ak ci suñu 6e vidéo bi. nuurun ala nuur, leer ci biir leer. yahdillahu li nuurihi man yasha. allah suñu boroom mooy tànn ki ko neex tàbbi ko ci biir leeram. saar numéro 24 an-nuur leer gi aya 35. sanuurihim ayatina fil afaaqi wa fi anfusihim xatta yatabayyana lahum annahu alxaq. dinañ leen won suñuy màndarga ci jaww ji ak ci seeni jëmm ba mu leer ni midi ba mu leer naññ ku ne ni alquraan moom rekk kay dëgg. saar numéro 41 fusilat li ñu tas te fësal ko aya 53. bal huwa qur'anum majid. alqur'an bu tedd la bu am gloire. fii lawxim maxfuuz. jóge ca àlluwa lahul maxfuuz ci allah suñu boroom. saar numéro 85 alburuj biddiw yi aya 21 ak 22. liya'lama an qad ablagu risalaati rabbihim wa ahatta bima ladayhim wa axsa kulla shay'in adada. ndax ñu xam ni jottali nañu mesaaju seen boroom moom mi leen gën a xam li ñu yor te wutal lépp ab lim. saar numéro 72 aljinn jinne yi aya 28. laka lisaani maal janaani wala udaani ka shuharaa'i. jox naa la sama kàddu ak sama xol tanduuma di bind ni bindkat yi. gis nañu ci suñu vidéo yi wees turu allah subhanahu wa taala ci arab daf ñuy jox allah ci nasaraan. moo ñuy jox 74 di benn taxawin bi turu allah subhanahu wa taala taxaw ci biir alphabet arab ak ci biir alphabet nasaraan. kon araf yi turu allah subhanahu wa taala bindoo ci arab ak araf yi turu allah subhanahu wa taala bindoo ci biir alphabet français anglais ak italien benn lañu lenn wutalewu leen. kon araf yi turu allah subhanahu wa taala bindoo ci arab ak araf yi turu allah subhanahu wa taala bindoo ci nasaraan ñoo bokk ni ñu bindoo ci wàllu araf bokk ni ñu bindoo ci wàllu forme bokk ay chiffre bokk itam taxawin. suñu jëlee turu allah subhanahu wa taala ci arab daf ñuy jox araf bi ñuy wax alif ci suñu wàllu ndeyjoor. deuxième arafu alif bi ne ci turu allah subhanahu wa taala fii la ne ndaxte dafa nekk en nette connexion ak araf bi ñuy wax xaa ci arab kon deuxième arafu alif bi dafa làqu. comme ni ñu ko buntu kaaba gi di seede këru allah subhanahu wa taala ndaxte daf ñuy jox araf bi ñuy wax alif ak araf bi ñuy wax xaa nekk en nette connexion. suñu tàqaliwee araf bi ñuy wax alif ak araf bi ñuy wax xaa yi ne en nette connexion ci turu allah subhanahu wa taala dañuy daldi am arafu xaa ak arafu alif normal. ñaari araf yi ñuy wax laam yi ne ci biir turu allah subhanahu wa taala fii lañu yem. kon turu allah subhanahu wa taala daf ñuy jox ñaari araf yi ñuy wax alif ak ñaari araf yi ñuy wax laam ak araf bi ñuy wax xaa. léegi dañ leen di laaj benn question. su fekkee da ngeen a am kër goo xam ne yéen a ko moom kër googu ngeen moomal seen bopp
seen tur lañ ci enregistré am déet? kon kër gi nga xam ne yéen a ko moom te ñu enregistré ko ci seen tur dafay seede ci bu leer lu amul benn werante ak sikki sàkk ni yéenay boroom. rawatina allah suñu boroom. kon allah subhanahu wa taala kër gi nga xam ne moo ko moom amul benn werante ak sikki sàkk ni turam la ci enregistré. gis nañu turu allah subhanahu wa taala daf ñuy jox ñaari alif. arafu alif bi ne suñu ndeyjoor bi ñu turu allah subhanahu wa taala di jox daf ñuy jox buntu en or maanaam buntu wurus bi ne ci biir kaaba gi. ñaareelu alif bi ak araf bi ñuy wax xaa bi ñu turu allah subhanahu wa taala di jox dañ ñuy jox ñaareelu buntu en or buntu wurus bi ñuy duggee ci kaaba gi ak arafu xaa te nekk en nette connexion. araf bi ñuy wax laam ci biir turu allah subhanahu wa taala suñu demee ci biir alphabet arab dafa taxaw taxawinu 23. kon ñaari arafu laam yi ne ci biir turu allah subhanahu wa taala dañ ñuy jox 23 ñaari yoon di seede seen taxawin ci biir alphabet arab. suñu boolee ñaari taxawin yi arafu laam bu ne taxaw ci biir alphabet arab dañuy jox 23 ñaari yoon ñu daldi am 46. kon ñaari arafu laam yi ne ci biir turu allah subhanahu wa taala dañuy jox kaaba gi di këru yàlla suñu boroom. ndaxte valeur numérique 46 bi ñu am ginnaaw bi ñu boolee taxawin yi ñaari arafu laam yi ne ci biir turu allah subhanahu wa taala dañuy jox 4 côté yi nga xam ni moom la faasu kaaba gu ne bindoo ak mboole mi 6 faas yi nga xam ni moom la kaaba gi bindoo. kon ñaari arafu laam yi ne ci biir turu allah subhanahu wa taala dañuy digal ñu diviser face est ouest nord sud. ñu diviser en diagonale face bi nga xam ne jullit ñi ci la ñuy jublu suñuy julli. ndaxte jullit ñi tas bi ñu tas ci kaw suuf dafa wër mboolemu 4 côté est ouest nord sud bu kaaba gi. ndaxte mbooloo jullit bu ne ci kaw suuf suy julli dafay jublu benn ci 4 côté est ouest nord sud yi wër kaaba gi. lépp di ñu jox benn direction benn jubluwaay kese muy kaaba gi. kon mbooloo jullit bu ne ci kaw suuf su diviser en diagonale faasu kaaba bi muy jublu suy julli daf ñuy jox araf bi ñuy wax laam suñu wàllu ndeyjoor ak valeur numérique 23 di taxawinam ci biir alphabet arab. dafa ñuy joxaale itam deuxième arafu laam bu dëpp. dañuy am ñaari arafu laam yi ne ci biir turu allah subhanahu wa taala. kon turu allah subhanahu wa taala daf ñuy jox ñaari alif ñaari laam ak araf bi ñuy wax xaa. kon kaaba gi këru allah subhanahu wa taala daf ñuy jox ñaari alif ñaari laam ak araf bi ñuy wax xaa. kon turu allah subhanahu wa taala daf ñuy jox exactement kaaba gi. kon kaaba gi daf ñuy jox turu allah subhanahu wa taala. kon kaaba gi këru allah subhanahu wa taala suñu boroom daf ko enregistré ci turam moom miy boroom. kon kaaba gi dafa nekk en nette connexion te di ñu seede allah subhanahu wa taala mi ko moom. kon suñu wëlbatiwee arafu laam bi ne ci biir turu allah subhanahu wa taala dañuy am benn arafu laam normal ak benn arafu laam bu dëpp ci biir turu allah subhanahu wa taala. suñu boolee taqale arafu laam normal bi ne suñu ndeyjoor ak arafu laam bi dëpp bi ñu am turu allah subhanahu wa taala daf ñuy jox exactement kaaba gi. kon allah subhanahu wa taala daf ñuy seede te di ñu joxoñ kaaba gi. kon 7 jours yi ne ci biir semaine bu ne ci kaw suuf ak 52 semaines yi ne ci biir at bu ne ci kaw suuf dañuy seede tey joxoñ semaine bu ne ak at bu ne kaaba gi kërub allah subhanahu wa taala. kon 12 mois yi ne ci biir at bu ne ci kaw suuf dañuy joxoñ tey seede weer bu ne kaaba gi kërub allah subhanahu wa taala. kon 7 asamaan yi ak 7 suuf yi baleen allah subhanahu wa taala defaree ca booba lañu tàmbali di ñu seede te di ñu joxoñ kaaba gi
néegub allah subhanahu wa taala seen borom. kon 365 jours yi ne ci benn at normal bu ne ci kaw suuf dañuy seede tey joxoñ bis bu ne kaaba gi kërub allah subhanahu wa taala. kon 7 tours tawaaf yi ujaat yi di def suñuy wër kaaba gi dafay seede ni allah subhanahu wa taala moo sàkk 7 asamaan yi ak 7 suuf yi. ndaxte 7 tours tawaaf yi pèlerin yi di def suñuy wër kaaba gi dañuy seede ñaari valeur numérique 7 yi ne ci biir turu allah subhanahu wa taala di ñu jox 7 asamaan yi ak 7 suuf yi. kon mbokk yi ñoo ngi koy yemale fii ba ci suñu vidéo bii di ñëw insha allah. wa sallallahu taala ala seydina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. jërëjëf cheikh ahmadu bamba xadim rasul borom xam-xam fa yàlla. jaaraama maam cheikh ibrahima fall baabul muridin. jërëjëfe sëriñ fallu. jërëjëfe sëriñ saalix. jërëjëf cheikh béthio thioune. nuurun ala nuur. leer ci biir leer. yahdillahu li nuurihi man yasha. assalaamu aleykum.